nañu roy ci iblis. doon na kàddu nga xamante ni mën na di see nopp waaye déggin la laaj rek ngir mu woyof, ndax damay faral di wax naan un bon à rien amul, maanaam koo xamante ni moom amul bennam njariñ. loolu gëwuma ne yàlla bind na lu ni mel. moo tax nit ki parfois sax dina doy waar lool, mais dinañu am ay leçons de vie yu ñu mën a tiire ci moom. Iblis nag dafa doon koo xamante ne ni jamono ji ñu toll nit ñu bari bu ñu ko reyee rek dinañu mën a jege suñu borom azza wa jalla. ndax dañu toll jamono boo xamante ne le plus souvent booy xool ci yenn plateforme yi le plus souvent benn question ngay gis muy naka laay def ba mën a génn ci li ñu naan baisse de foi, maanaam ngëm gu wàññeeku. ndax nit yàlla moo ko bind ci ak matadi, waaye aussi itam yàlla mi ko bind moo teel a xam ne nit kooku noonu munul ñàkk bañ a tooñ. moo tax yonent alayhi salaatu salaam doon ñu jàngal nañu bu ngeen demee ba tooñatoo leen defatoo leen bàkkaar mooy sama borom azza wa jalla jëli leen fi indi fi ña nga xam ne dinañ ko tooñ. ça dépend nag si tooñ ji entre parenthèses. kon ça veut dire que nit kooku noonu munul ñàkk bañ a def ay njuumte. moo tax léeg-léeg da ngay dégg yenn borom xam ne naan laan yàlla bañul ku tax bañ a fomp wala bañ a setu la yàlla bañ. moo tax nga dégg yonent alayhi salaam naan ñoom réccu leen lu weesu te ngeen jéem a dabaatal li nga xam ne mooy ñëw. daal dañu wax ne na ngeen sangu te fóotu ci ndox ak saabu borom bi azza wa jalla. kon ça veut dire que kon nit ki li tax yàlla sax tuddee boppam jéggalaa kon bi kon nangu na kon ku ko tooñ. léegi nag le plus souvent ñun nit ñi li ñuy tàddal mooy bu ñu tooñee suñu borom bu ba pare dañuy am kersa ngir delluwaat ci moom. bari na ña nga xamante ni li ñu naan le péché appelle le péché moo leen di dal. dañuy def bàkkaar ba pare bàkkaar boobu juraat beneen bàkkaar. li koy waral mooy maayab day def benn bàkkaar ba pare nga gis ko mu ne am na kersa jàkkaarloo ak yàlla ba da ngay gis ne bu tooñee suñu borom ba pare day rusa julli, rusa sax yor kurus, rusa yor alxuraan di jàng wala genre, parce que yaakaar na ne mbir yooyu yëpp dafa war a soriante ak moom te xamul ne mu ngi def bàkkaar boo xam te jur na yeneen di bàkkaar. ndax bàyyi julli rek ak bàkkaar bu rëy la. ndax si gis nañ ci sunna yenente ànd sa mu jàngal nañu diggante yéefar bi ak jullit bi lu dox seen diggante mooy julli. mu ne kon nit ki bu bàyyi julli rek daanaka daanu na si ak keefeer. te yenente alayhi salaam loolu lañu jàngal mu ne ñi nga xam ne julli ponkab lislaam la, képp ku ko bàyyi rek mu ne mel na ne màbbal nga diine, maanaam sa diine nga màbbal. kon ça veut dire que boo defee bàkkaar nga degaat ci beneen bàkkaar boo si mel ni bàyyi julli yaa ngi def bàkkaar bu ngand. te ça veut dire que kon yaa ngi gën a suuxal sa bopp di gën a soriwaat yàlla encore. moo tax nag maanaam si cas yu mel noonu da nga war a roy iblis. li ngay roy iblis mooy da nga koy roy ci endurance ak courage ak ñàkk jom entre guillemets. ndax iblis bu ngeen seetloo du bàyyi, mën na topp Maam Ibra giiru dundam yëpp di ko jéem a defloo bàkkaar chaque jour Maam Ibra toroxal ko, mais nampe saa bu xëyaatee dina ñëwaat tantewaat chance am. beneen bi mooy iblis même bu la toppee ba nga mooy yàlla sax nga yaakaar ne day bàyyi dina jubile, déedéet da lay gën a topp di la gën a topp pour nga gën a tee suux. iblis moo lay topp sa giiru dund pour nga def bàkkaar nga koy fënatal mu dem ba ngay sukkaraat sax xanaa moo doon découragé day daal di ñëwaat defar ay tentation ngir tegg la ci yoon. kon ça veut dire que kon yow nit ki yow jullit bi bu fekkee da nga am combat ak ku mel noonu da lay dimbali mooy nga def comme moom, nga am détermination comme moom, nga am courage comme moom, bañ a xaddi comme moom, ba pare itam boole sa ñàkk jom comme moom. maanaam saa ni muy def saa boo ko toroxalee bu xëyee ñëwaat tantewaat chance am yow itamit boo bëreek moom mu daaneel la na nga daal di xëyaat jógaat bëriwaat ak moom encore, nga bañ jóg naan bàyyi sa bopp noonu. ndax loolu mooy ndamam. moo tax ma naan kon ñun nañu roy iblis si am détermination, si am courage, c'est à chaque fois saa bu ñu daanu ñu jógaat, mais aussi itam c'est bañ a xaddi. ndax yàlla bokk na si ñi nga xamante ni gërëmu leen mooy ñi nga xam ne dañuy désespérer ci yërmandeem. ndax tant que nit ki mu ngi dund rek ba léegi yàlla nga koy tàllal loxo naan kan ñëwaatal nga jéggaluñu. kon bu fekkee bañ nañoo bokk ci way perte yi nañu roy iblis ci jikkoom jooju noonu xam ne mooy détermination ak courage am ak